bokk yi combat ngi nonu ci bir geew bi combat bu nara neex ñaari ndanaan lañu bolé fils de kat yi ak appliquer fils de kat yi bawol bawol rew ma wala jugé dekk mor kankang ndaysan fofu ay sappio yag nañu fa jugé fils de kat yi mom lañu jakarol appliquer moñu won ginnaw ndaysan bokk yi dañuy sétan li 221 bu ngi len di bëggé wé len di and ak ñun ñu bëggé len ték yeen ci lamb yeen la ak ñun modou mbay de le boy bu ndaw bi ci li 221 bokk yi ñaari mbeuri ñu ci geew bi appliquer moñu won ginnaw fils de kat yi mom lañu jakarol bi moy affaire spécial bi ndaysan buñu paré armé bu ngeewal moy beure ak tém ak ci buñu paré boursine ak ñaagu ndaw ñom ñaar ñi ngi lewto appliquer ak fils de kat yi fils de kat yi appliquer ñi lewto ndaysan fils de kat yi dag na lewto bi taxawat mi ngi ko sekk dal dafa bëgg door wala dafa bëgg song moytul ni song la appliquer door na fils de kat yi appliquer la ilaha illallah fils de kat yi dajé nak mom door na ko la ilaha illallah jappante nañu fils de kat yi appliquer xex nañu jappante nañu fils de kat yi ak appliquer fils de kat yi mi ngi koy bëgg bëtt mi ngi koy bëgg bëtt mbot nako genn nañu saaku ya arbi da atena ndaysan appliquer ne ray supporteram djuglé ndaysan fils de kat yi mi ngi nonu yi waxu ñew ci bir geew fils de kat yi ñew na wa taxaw appliquer ak segul appliquer doxal ñew ndaysan bëre nañu sank arbi bi woowaat na leen ci géew siblé waat na jàppante nañu ay baaraam appliquer ak fils de kat yi jàppante nañu ay baaraam daje nañu ca kaw appliquer téq na ko fils de kat yi door na fils de kat yi moytul sóoraale sa tànk yi moytul ñu song la fils de kat yi door na xeex nañu fils de kat yi appliquer fils de kat yi jël na ko takk na ko lan lay def la ilaha illallah plaqué na ko daan na ko fils de kat yi daan na ko xale bawol bi daan na ko ndaysan xale bi réew maaw baa ngi nii bàyyil ma xel bii xale laay daan nañu appliquer fils de kat yi daan na appliquer jël bu rëy.